Salam gagne tay mom sauce sipa sipa la len indir sauce bu creamy bu saf so acha ñu dem dama jël suma sipa sipa yi rahas ko wa so rahasé sipa sipa na important na pour nga génné vein bi bi dé nek ci diga bi nonu wa so ñu def touti diw len def ci sipa sipa bi def ci garlic def ci ginger bagn ko ci dougalé ba few minutes ñu génné ko because bëgguñ ko mo overcook ñu ñow yok diw len ci di same pan wol soplé kané ak ginger wow so ñu dougal nak rosi ko suñ ko rosé bém ci kanam ñu def ci pobar def ci maji yëngal ko nak def ci garlic large wa ni yengal ko nak bayiko mu def lolo yene ma gina xam sa su pale nak ñu ñow nak def ci ndox bu em rek wa ñu bayi soble be ci kanam def ci xorum bayiko nak bi nga xamne mu ngi waja far ñu jël cream wa so man double cream la ci def wa mo ko day jox creaminess bi nonu ko ci defé nak ñu yengal ko jagut mu bari way ci yow ci individual bi la dess rek defuma ci clean bu bari just clean bu em rek a ci def yengal ko be masé baye ko nak be wañé ko touti ma def ci sipa sipa bu am sel ci bo xamné holi wuñ ko bu sew bi wa nga xamné mu jox ko dat crunchiness then yi ma fry yon ci beginning bi ma délo ko ci wañi gas bi bëm mm baye ko rek mu bax waaw su mu baxé nak bi ci kanam légui ñeer bi am happy with that ma chop some coriander rek soté ci nonu gis ngeen so affaire lu palé na waaw mburu nak amna ci solo so amé sa limon def ci nga am sa kani def ci wow, we know, no, you're a genius, you're a genius.